TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada. barke Borom Touba barke Borom Touba barke Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaw mu ngi leen mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina ñu safoo seen émission Ifada TV ñu leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk turam ak santam di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission Diwaanu Ndongo yi tey nag Diwaanu Ndongo yi dafa ñëwaat ci secteur ginnaaw raay dalal kenn ki nga xamante ni doomu ginnaaw raay waaye tamit rawatina tamit di soppee murit yi di Ibra Fall di ko ziar bu baax di ko maatal di ko jox wàcc waayam waaye ci kaw loolu mu ànd ak suñu soppee suñu xarit Souleymane Ba di ko jaajëfal di ko am passé waaye tamit di ku am solo ci wax bi nga xam ne moo di ginnaaw raay ci kaw loolu duñ def leen lu jox sëñ Ibra Fall mu nuyu ak askan wi Ibra Fall bismillah day jaar bu baax bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokkum jullit yi mbokkum taalibe yi mbokkum askan bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen as ndong li ñuy wax Sèvres di tuubal ñëpp tey jégalu ñëpp si ñàkk tey rafetlu mbir bu baax salaamaaleykum. ñu ngi lay fay nuyu bu baax waaye ci kaw loolu ñu def leen lu ci biir émission bi laajte ana kan mooy Ibra Fall su ma laajtee kan mooy Ibra Fall ak waa ginnaaw raay ñoo tax waaye Ifada TV dafa doon chaîne boo xam ne dañ koy seetaan partout waaye ci kaw loolu faaw nga yaatal ñi nga xam ne mooy askan wi kan mooy Cheikh Ibra Fall. alhamdulilah soxna Fatou ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di rafetlu kàddu gi bu baax a baax di kontaan baax waaw Ibra Fall de mi ngi doon koo xamante ne ku juddoo fii si ginnaaw raay màggee fii si ginnaaw raay jàngee fii si ginnaaw raay daanaka léppam di ginnaaw raay di wax mbokkum askan gi yëpp rek daanaka as ndongo li ñuy wax Ibra Fall a ngi nii di sàkkoo doon taalibi Sëriñ Tuubaa saa su ne tey ñaan sëriñ bi nangol ñu ko. waaye ci kaw loolu ñu gis ne yaa ngi yëngu ci wàllum daayira rawatina tamit ci wàllum kuréel waaye ñu gis ne fi nga xam ne fi la murit yi di sàkkoo maanaam ci wàllum kuréel gi dañuy faral di gis ne ay mag ñoo ëpp li nga xam ne ñooy jaamu kuréel boo gis ne encadreur yëpp ay mag la ñu encadré waaye tey jii la mooy xiirtal ci nga jël ay tout temps di leen encadré. alhamdulilah ndaxte ku ñu xam rek xamee ñu si ndaw ñi loolu dañ koy santaat Serigne Cheikh Mbacke loolu Ifada bu baax a baax a baax ndaxte liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba nii gannaaw suñu wasila Serigne Amsatou Lo ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar bu baax liggéey bii ñuy liggéey tout tànk yi si jàng ak xam ak di dox si xas di Serigne Touba yi Serigne Touba jaar la ko si moom ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax a baax a baax ku ne xam ne ku xamoon jàng xas de rek gis ko si mag ñi waaye jamono ji toog na foo xamante ne daanaka xas de yi kooku gis nga koy yëkkate rek ñu si ëpp weesuwuñu 18 ans ba jëm 20 ans ba jëm 25 ans kon loolu daanaka moo waral suñu gën a xirteel xam ne ndaw ñi mooy avenir u àdduna ndaw su baaxee rek lépp baax loolu tax na ñu di santaat sëñ Mbàkke bu baax ndaxte lépp mooma lépp mooma. waaw ci kaw noonu ñu def leen di ziar suñu sang bi boobu suñu Mbàkke loolu dafa Ifada suñu yàgg di suñu kanam yàgg def ci ginnaaw waaye damaa dégg sànq nga wax sa sëriñ sëriñ Amsatou Lo sëriñ Amsatou Lo yaakaar naa tey xam yu bëree bëri ndax ku ci nekk boo gisee ne Ibra Fall ñu ngi encadré et tout le temps sëñ Mbacke Lo da ngay jàpp ne sëñ Mbacke Lo muy sëriñam tey jii ban maanaam ban liaison ngeen am yaa sëñ Mbacke Lo ba mu waral ñu jël ko ni njaboot ñu dénk la ko. alhamdulilah ku xam sëñ Mbacke Lo xam ko si bëgg Serigne Touba xam ko si liggéey Serigne Touba ba tax na mboolem liggéey bii ñuy liggéey nii am si suñu ndigalu wasila am si suñu ndigalu waajur te it suñu wasila di Serigne Amsatou Lo moom mook sëñ Mbacke Lo moom ñoo bokk seeni loo yéen
maanaam yow mi nga xamante sëñ Mbacke Lo loolu feeñoon na wala ci biir xam ne di loolu. alhamdulilah lu feeñ la ku xam sëñ Mbacke Lo xam ko si dëggoom ak bëggam sëñ Tuubaa ba ñuy njëkk a gisee siyaare bu ñu koy siyaare na ko ñun de dañ laa dégg yàgg nañoo dégg sa tur wi lool ba tax na tey jële ko suñu borom dogal ñëwoon di la siyaare waaye ñun de sëriñ Amsatu Lo de mooy suñu wasila mënuñu sëñ Amsatu Lo moom de nekkal nañ ko fi ba ma njëkkee déggantewaat ak sëñ Amsatu ba wax ko na ko ku ñuy wax sëñ Mbacke Lo moom de boo xamal na ma de nee na moom de nekkal na la fi sax de munuma moom de ku baax la de kooku de ku baax la ba si nu ñu gisantee di loolu tawfiix lool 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 ba sëñ Mbacke xamal na ma ne morom askanu Looyeen bi yëpp benn Looyeen bi képp la waaye soo xoolee dafa yaatu gu mu yaatu moo waral ñu su baree bari xaw a tasaaroo ñii féete fii ñii féete fii waaye Looyeen gi yëpp benn Looyeen gi la te it ñoom ñoo bokk seeni Looyeen bu baax a baax a baax alhamdulilah. leeral gi mate na te it leeral na ci bopp yu bëree bëri maanaam sëñ Ibra Fall sëñ Mbacke Lo du sëñ ab soppeem la waaye ci kaw loolu ñu gis ne ginnaaw raay zone bu métti la rawatina tamit si xale yi heure bi waroon leen a fekk ñu nekk ci leneen tey jii xam naa loolu dina métti lool pour nga jël xale yi tàggal leen ci wàllum diine rawatina jàngum asla jàngum kuréel tey jii maa gis ne xale yi ñu ci ëpp dañuy jàng école waaye tey jii dafa dem nga xam ne doo par exemple doon Souleymane doone bara doone nanga da nga tout temps Ibra Fall rek en tey jii yow loolu ba jigéewul noo ko doxalee yow demee noonu daal alhamdulilah di ko doxalee lu dul rek di santaat suñu waa daara ji daara yi Majmahun Nurayni fii Fawaan di daara yi Pikine ginnaaw raay ku ko xam ko si ay ndaw si yàgg a defar doomu aadama defar nit ndaxte day defar nit defar ko ba su génnee da ngay yaakaar ne kii ku nekk ka defar fu nekk kuñ gën a xam si borom xam-xam da ngay yaakaar ne si foofu la génnee te it nag di leen santaat baax suñu jëwriñ jooju di Serigne Alsal Wade ndaxte foofu la ñu xàmmeewee A ak ba foofu la ñu dalalee jàng di daara Majmahun Nurayni di sant jëwriñ ji bu baax a baax ak suñu sëriñ sooy di sëriñ Maagi Ja bu baax ku ko xam ko si alquran xam ko si diine bu baax a baax ba tax na suñu liggéey lu si bëree bëri foofu lañ ko récupéré ba tey ji ñu ngi si biir daara ji ba ñu nekkee gone li mel ni daal nañu ko defal ndaxte ba ñuy am suñu juumul ay 13 ans 12 ans ñu tàmbali ñoo nekk di ñu nabil si njàngum kuréel suñ daan jàng alxuraan ba wàcc tàkkusaan bi ku ñuy wax suñu jëwriñ di ñu wax Serigne Abdou Khadir Fall moo ñu daan répéteel ba timis bi nabi boobu ñu siy nekk nag ba tax na liggéey bii ñii ñu ku dégg si ginnaaw raay dégg Ibra Fall rek waxtu tànk yi loolu dama siy santaat Serigne Mbacke bu baax ndaxte ku ne xam na ne Serigne Mbacke tu tànk yi bëgg nañ ko lool ba bis bu ñuy njëkk a ñëw si moom di ko wax naan ko ñun de dañoo bëggum kuréel sëriñ bi xamal leen laaj leen na leen de yéen moom bëgg ngeen kuréel waaye ndax da ngeen am ku leen répéteel ñoom tout tànk yooyu ñoom ñoo taamu Ibra Fall du Ibra Fall moo toog ba mu yàgg ne dama bëgg dajale ay tout tànk wala sama coobare bopp déet lii day ndigal lu wér te it nag ñun duñ jëfe lu dul ndigal ndaxte loolu la ñuy sëriñ bi xamal te it ba ñu sëriñ bi woowee di ñu dénkaat liggéey bi xamal nañu ne ndax di nga ko mën a kii waaye suñu kàddu rek mooy soo ñu si dimbalee de dinañ ko mën a def loolu si la liggéey bi tàmbalee si juróom-ñaari nit ba tey jii suñu juumu ñi ngi si juróomi kuréel si loo xamante ne ay xale yoo xamante ku si gën a mag mën nga ne amagul 23 ans 22 ans si lay yam wala 20 ans ku si gën a mag kan loolu mën nga ne ay mbooloo bu yaatu la waaye lépp dañ koy sante Sëñ Mbacke Lo baax ndaxte ku ne xam na ginnaaw raay nu meloon si ay jamono ku fi yàgg dëkk wala ku fi yàgg ñëw xam nga nu meloon bu baax a baax ba tax na soppeeku bii mu soppeeku waat te it nag dañ koy santaale Sëñ Mbacke Lo bu baax a baax ku waxal yàlla rek xam na liggéey na ginnaaw raay bu baax a baax kan xam naa ne loolu la ñuy kii rek. macha allah liggéey bi rafet na am na solo waaye ci kaw loolu nag tey jii amoo benn problème ak ñi nga xam ne mooy waajur tout le temps yi ngay àndal. alhamdulilah loolu dañ siy santaat bi yàlla bu baax santaat si Sëñ Tuubaa bu wér ndaxte Sëñ Mbacke da koy faral di wax Sëñ Tuubaa la liggéeyloo waaye man dama naan su dee Sëñ Tuubaa ma liggéeyloo yàgg naa ko wax su dee Sëñ Tuubaa ma liggéeyloo dama naan moom mooy Sëñ Tuubaa ndaxte Sëñ Tuubaa si ay loxoom la ko jaarale. kenn loolu dafa doon loo xamante ne te it amul ku si nekk si kuréel gi moo xam muy tout tànk wala muy xaw a fétte mag tuuti te it waajuram defuma ni doomam man mii toog te it man mi jëluma tamit waajur woowu def ko ni sama waajur
amul ku si nekk te xawma la ñëpp le sëñ Mbàkke da ko daan faral di wax moom dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax daan wax ne bokk na si de nga gën a xam sax waajur ndaxte waajur bu nekk bëgg na saa su ne su doomam ne yaay damay dem répété yaay damay dem daayre war na xam kooku muy dem kooku kana ba tax ne dugg nañ si kër waajur yëpp képp ku si bokk rek xamal nañ say waajur bu baax a baax a baax a baax te waajur tamit xam nañu bu baax ndaxte seeni doom di dem di ñuy bàyyi noonu dañuy dem répété dañuy dem daayre ñu di si bàyyi noonu te xamuñu kooku mooy kan waajur wu nekk bëggul doomam si defee noonu. dañ ca teg suuf ba ndax gis nañ ci màggal bi ñu ñëpp ne bokkan fi ñu nekk. waaye ñu gis ne kii waajur kii sëñ Souleymane. ñu ko woon. ñu gis ne ba Souleymane di jàng moom lañ ko woon waaye tamit jàng bi egg na foo xam ne ba dem bay tuut xewal. yow tey jii waxuma Souleymane waaye yow nga xam ne yaa nga Souleymane ak loolu ba ñu nga ci am. alhamdulilah xanaa xol bu sedd lool ndaxte dama koy faral di wax man Ibra Fall su ma jàngul kuréel sax baax na man su benn tu tànk jàngee rek day mel ne man maay jàng. ba tax na suñ dee jàng su ma toogee seen ginnaaw sax day sama du ma mën sax yëngu sax du ma ko mën yëngu sax du ma ko mën xam naa ne tamit loolu bokk na si xol bu sedd lool ndaxte dara gënul neex xale bu musul xam luy xasida nga fexe ba def si moom xasida def si dënnam suy yeewoo suy tëdd léppam di xasida gannaaw seen njàng yi ñu si ëpp wax nga ko sànq ñu si ëpp ay élèves lañ. loolu it dañ leen ciy ñaanal bu baax a baax a baax waaye ba tey ñu ngi jàng alquran bu baax a baax ñenn ñu si bari ñu ngi jàng alquran bu baax a baax a baax kan loolu daal xol bu sedd daal la may jëlee bu baax tey xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo demee noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فارقت إبليس وجميع المفاسد بسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المسالك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاورت لها بكتابي إلى دهور الجنة جاورت بالفرقان ربي المهيم ملكت نفسي وزازة اللئيم جاورت بالفرقان ربي المهيم ملكت نفسي وزازة اللئيم أخص من دنيا وزاد للجنان وانقاد لي خوى ولي سفى الجنان ولا لي الأبرار في أغرايا وانقاد لي بالانتقى الخرايا رافعني إلى الجنان جيم ولسوى يسوس رجيم ترشان اللين والفجار كون البديع العالمين جاري أكرمني البديع بالكتاب وسالني عن جالب الخطاب لم يلوني إلى دار الجنة خير البزارات أنيس المنة لم يلقني زجر ولا وعيد وأمري إلى الجنان هيد أفعال سرا مسؤول الله حبا ولا إله إلا الله أفعال سرا مسؤول الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخاد لي له بأنواع البديع برأني الخالق من سواه وخاد لي من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت ترشان الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب الفاسد أكرمني الله بذكره وبان لاختاره وليخاد له ومان بابي الله كرام الغراب وببقاء النبي
لدى المراقب الكرام إلي خات الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لملكن إلي خات الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لملكن لست أشك أبدا في كوني جرب دين عجبا لكوني إن الذي من الإله يحس هاباني كوني وفي فزت دلاني الله على الله بلا تقرر وأموري تقبلا حبط قلاتي مع الوساد مزمني عز بلا كساد وخاني الباري بي سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم يروني ما بان الله فلن ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتقاء زمني من كان لي ولي صفى زمني جاوبت ربي باللسان عربي بلا نهاية وتابت خربي نزع للإسلام إنه البديع لدى الجزائر المنير تربدي نزع للنور اللسان والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب تزير ما ثبت للمصفعين أزنى يميني عن أذن ومدفعي هداني الله وزعزع اللهيم إلى سوى عمري عبز المهيم هداني الله وزعزع اللهيم إلى سوى عمري عبز المهيم. الحمد لله. yàlla def magum murit yàlla na fi yàlla saxal yaakaar naa say waajur tamit am nañ mbégte ci yow rawatina ñi nga xamante ni dañ koy soppee di la teewlu saa su nekk waaye duñ def gën a dénkaat sëñ bi mu gën laa téye gën laa maanaam teg ci yoon di la jaajëfalaat bu baax a baax di wax ne IFADA TV am na mbégte ànd ak yow ci jàng bi nga xam ne jaar na yoon lool te sell na lool sëñ Ibra Fall ñu jox la kàddu bi. alhamdulilah soxna Fatou daanaka sama xol dafa sedd dama koy faral di wax xaw ma tout tànk bu bokk si man ak ku bokk si man su ma sañoon man Ibra Fall na ndaw ñëpp defaru ngir Sëñ Tuubaa ba si bëri na daayira yoo xamante ne sax suñ fa duggee sax da nga yaakaar kii fii la bokk ndax jaxasoo gu mu jaxasoo ndaw ñi te loolu du moo ko def boppam da ngay gis day toog sax ay ndaw ñëw fa bëri na si ñuy ñëw suñu kër lu bëree bëri te it bokkuñu sax si daayira bii di daayira Ahlu Murid ba tax na nag su ma sañoon daal na ndaw ñëpp defaru xaw ma ku bokk si man ak ku bokk si man barke Sëñ Tuubaa na ndaw ñëpp defaru rek na ñëpp defaru ngir Sëñ Tuubaa. macha allah da ngay jaay ci tànk bu noonu IFADA la moo tamit noonu la taxawee fii ci biir Niakhare waaye ci kaw loolu tamit dañ lay laaj am na tey jii ban conseil nga jox jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Niakhare maanaam ñu nekk ci biir liggéey bi am na tey jii ban conseil nga leen jox maanaam jamono bi yàq na yàq boo xam ne seetaan dafa bëri doole li yàq xel yi bëri na waaye tamit li dox ci mbooloo yi tamit bëri na tey jii dina yàlla nga jox leen conseil tegaat leen ci yoon. alhamdulilah ndaxte soo xoolee lépp rek lu koy waral mooy ñàkk jàng ak ñàkk xam loolu dafa bëri ñum réeral ak it ñàkk a teey si mbir ndaxte ku xam sëñ Mbàkke Lo wootewul lu dul Sëñ Tuubaa ndaxte su woote woon leneen lu Sëñ Tuubaa ñun ñii sax duñu fa gis tamit te it lu waral ñun sax du suñu wasila te ku ñu gis foog ne mooy suñu wasila mbaaxam ak bëggam lu baax ba tax ne lum ñuy woo ak lum ñuy digal mooy lépp loo xam ne mooy ndigalu Sëñ Tuubaa la loolu nag lu siy dimbali ndaw ñi lépp mooy dellu si mbindum sëriñ bi xam ñu ñuy àndal xam ñu ñu warta àndal xam fu ñu war a dem ak fu ñu warta dem ndaxte bëri na si jamono sëriñ bi da koy wax su jamono jaxasoowee dénk naa leen juróom yi mooy toog noppi liggéey jaamu yàlla loo am mu doy ñu sëriñ bi daf ñu koy faral di wax lu bare bare diñ ko soññ ba tax na lu may digalaat tout tànk yëpp boo xam fu mu mën a nekk na sax si jàng ak jub ndaxte jub mooy lépp suñ saxee si njub dégg ndigal bàyyi tere rek luñ bëgg a am dañ koy am
rawatina nag tout tànk waa ëxlu murid yëpp dama leen di sant di leen gërëm man barki Sëñ Tuubaa ndaxte ñii samay rakk lañ ñii samay doom lañ ñii samay jarbaat lañ te ñoom ñëpp bëgg buñ ma bëgg rek man daanaka loolu dama koy delluwaat lépp sëriñ bi ndax lépp Sëñ Tuubaa la ñun ñii duñ si dara waaye soo gisee tout tànk yi bëgg buñ ñu bëgg dama koy faral di wax ma ne ko man de su ma leen waxoon te toll nañ ma foo xamante ne tey toll naa leen foo xamante ne su ma leen waroon fanaan leen sax ñu fanaan toog leen sax ñu toog te loolu dara lu ko maye lu dul rek lu ngi leen wan képp la te wanuñu leen nag lu dul jéem a tegu si li nga xamante mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa dong lañu kan ndaw ñi ñun maa ngi ñaan si barke Sëriñ Tuubaa na ndaw ñëpp dellu si waat si liggéey Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax te xamaat nu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax te wàññi mboolem fooyee xalaat yu ñaaw yi ndaxte tout tànk yi fi nekk ëpp nañ juróom fukki tout tànk si daayira bii di daayira Ëxlul Murid ëpp nañ juróom fukki tout tànk te soo xoolee tout tànk bu dee si gën a ndaw rek moo la si gën a bëgg xasida yi moo la gën a bëgg jàng mi gën la bëgg kuréel gi kan loolu tamit dañ ciy santaat sëñ Mbàkke Lo bu baax a baax la xam ne liggéey na si lu bare liggéey na si lu bari. macha allah sëñ bi yaakaar naa conseil yooyu dem naa bàyyi xel ndax tamit àdduna booy dox te doo déglu conseil wala tamit doo réew téere yi nga xam ne moom suñu borom jël def ko jox ko maanaam ci loxo jullit yi mu doon suñu wéeruwaay réer da lay yomb comme li nga wax rek waaye tamit xel daa doon loo xam ne dafa sut borom waaye tamit xel yàlla dañ loo xam ne dafa gën ci ñun ndax loolu mooy waral nga mën a mucc ci lu bëree bëri di la jaajëfalaat bu baax a baax di wax ne waxtaan bi amoon na solo lool jàng bi neex na lool suñu soñoon tamit yem waaye tamit comme que waxtu lañu joxoon waxtu waa ngi xaw a yee si xanaa nga tàggatoo ak askan wi. alhamdulilah di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax di santaat suñuy waajur yi nga xamante ne moo fi desandi suñu borom gën ko guddal fan yi lool suñu waajur yi nga xamante ne moo jiitu suñu borom dolli ko yërmande mboolem julli yi mu fa fekk ak mboolem julli yi leen fa fekk ñëpp noonu la ñuy siyaare waatee mboolem waa daayira Majmahun Nurayni fi fawaaidi daarayni si njiital Alsaan Wadd suñ ko tuddee tudd nañ mboolem daayira ginnaaw raay yëpp di jàll tamit di siyaare waat ki nga xamante ne mooy jëwriñu daayira Ëxlul Murid bi Cheikh Moussa Mbaye di ko jàmbaare si liggéey sëñ Mbàkke Lo bi lool di bëgg suñu jëmm yi lool di siyaare tamit mboolem daayira yu nekk si ginnaaw raay yëpp rek suñ tuddee daayira Ëxlul Murid rek moonam yóbbaale na ñëpp ndax Ëxlul Murid gi rek yóbbaale na ñëpp ba tax na dañuy siyaare waat sëñ Mbàkke Lo bu baax a baax a baax tey ñaanal suñu wasila sëñ Amsatu Lo mu yàgg fi lool tey xam ne daanaka sëñ Mbàkke daal nuñ ko mën a wax rek daal dañ koy sant te di ko ñaanal ngën gi ñaan si barke Sëriñ Tuubaa daal suñu borom nangul ñu ko teel ñu ko bu baax ba lépp lu mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko lu kawe ak njot si barke Sëriñ Tuubaa. ci ziar suñu xarit Mame Diarra Thiam di mag see local ñu àndandoo ci liggéey bi nga xam ne moom la suñu borom dénk fii ci ginnaaw raay di ko ñaanal moom tamit ñu ko jàmbaare ci soxna yi waaye ci kaw loolu dañuy suñu jëriñ bi nga xam ne mooy jëriñ soxna yi jëriñ badaf di ko ñaanal moom tamit yéen bi ko suñu borom te yàlla na oyof ci kawam waaye di jaajëfal waa ginnaaw raay yëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def di jaajëfal tamit Cheikh Moussa ñu lay ziar bu baax ak mboolem ku nekk ak ñu lay ziar di la sa wàccu waaye di wax ne yéen a ngi ànd ak seen émission di waa ndongo yi fii ci Ifada TV dañu jox lu seen لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي مضى لنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل زمان يقود بزائر والباطن من أطاعه لله في كل زمن خدمته عن الغيوب أزبات والاستقامة وصفا وهبات لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا الغدماء فوق كل رقبات من استار خر كل من خباب محمد المثال لم يأتي فيما مدى وابدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد
ومثله لم يرد لو زيادة له البراء يوم الناس ولد السفاب هو النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل هو النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل برأه بديع بالخير جمال وسانه قدوس عن خير كمال كون النبي المنتقى محمدي خير الورى المختار عند سمدي كون النبي المنتقى محمدي خير الورى المختار عند سمدي sëñ Souleymane ñu ngi dénkaat sëñ bi tamit di la jaajëfalaat bu baax di wax ne kontaan nañ ci ànd bi ñu àndal ñu seen émission di wàllu ndongo waaye tamit di la jaajëfalaat bu baax a baax ci jàng bu am solo bi nga xam ne jàng nañ ko rek li ñuy wax rek naan lu jóge ci xoloon ci xolal la mën a def yaakaar nañ ko bu baax a baax di la jaajëfalaat bu baax mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi àndandoo ci seen émission di wàllu ndongo ñu leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci IFADA TV di leen sant bu baax ci seen teewaay maanaam seen teewlu bi ngeen teewlu seen émission di wàllu ndongo yi xool yi seet ba xaw ma lu ñu wax di jaajëfal suñu cameraman suñu séedee comme ni ñu koy waxee moom saa su nekk di la ñaan suñu borom gën naa kàttanal waaye tamit di sax ci askan bi ñaan ko bu baax a baax suñu borom mën koo teg loxo ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def liggéey bu am solo di ko jaajëfal di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal bu baax a baax ñaan yi moom faaw ñu bay dafa ñoo soxla ay ñaan di leen jaajëfal soxna Marie di lay jaajëfal bu baax ak moom émission bu am solo yi suñu infana moom la ñu lay waa di la ñaanal bu baax jaay ngeen jëf waa IFADA TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo IFADA TV yéen mbokki internet IFADA TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo IFADA